ñu ngi leen di ndokkee lu baax topp ngeen ñu topp seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen ndax njariñ li gën a mën a yaatu. mbokk yi comme ne ko xamee démonstration de force bi nga xam ne si Pastef def na ko meeting bu Guédiawaye stade Amadou Barry mu nekk meeting bu bëri ay nit mbooloo mu bëri daje fa mbooloo mu takku mu kenn mënut a xam nu ñu toll macha allah ñu bëri jox nañ fa kàddu ñu yëkkati seenu kàddu. ki nga xam ne bokk nañ ñu fa jël kàddu nag mooy Cheikh Bara Ndiaye comme ni ngeen ko xamee ko saf xorom la waaye dana ñëw def ay soo waaye nag tey dana sama 3 minutes yi ñu may du ma ci def soo dama ci wax ay kàddu yu am solo yoo xam ne si bu ko Sénégalais yi déggee dana doon leen jëriñ. mu daal di dikk ci kii di Macky Sall moom la bëgg a junj ndax mi ngi wax ne am na ko toog fële ca Maroc waaye Macky Sall la bëgg a junj Macky Sall mu ne dafa bind leetar di wax ne dëkk bi dafa naqari dëkk bi neexul tey ne dëkk bi kat 8 mois yooyu muy wax lu bëree dafay xew lox mosuñ ko fa woon a xam. kii di Cheikh Bara Ndiaye daal di njëkkee li nga xamante ni si nii mooy campagne électorale boo xam ne si état bu Sénégal daf gisuñ ci seeni mandarga gisuñ ci oto yi état gisuñ ci li nga xam ne si mooy police nationale wala oto yi gendarmerie ak yu mel noonu mu nekk coppeeku gu am solo. mu dolli ci leneen ne lu matut 8 mois ñi nga xam ne si ñooy opposition bi am élection yu leen organisé te kenn déggul benn opposant bu wax ne dañoo sàcc fichier bi wala fichier bi dañ ko njuuñ njaaj wala ñi nga xamante ni fichier bi dañ cee def njuuñ njaaj wala yooyu yëpp kenn déggu ci ñu wax ci dara mu nekk lu am solo. kii di Cheikh Bara Ndiaye nag daal di jàll ci yeneen yoo xam ne si nekk lu am solo lool waaye ñu bañ a guddal ñu bàyyi lañ ngeen déglu ko waaye taxaw sedd yooyu dafa nekk taxaw sedd yu am solo lool parce que ñii di opposition bi ñoom dañoo amul lu ñu wax parce que bu fekkante ni nguur gi daa toppanteeg ñoom wa illaa nguuru dictature nekk fii da ngay dégg ñu wax ne tijji nañ fichier électoral bi ñu bëri dugg nañ ci ngir ñu mën a sàcc élection yi donte sax ñi nga xam ne si ñooy jeunesse bi ñoom lañ gën a favorable waaye defuñu ko dañoo bàyyi fichier bi nga xamee ne moom lañ demoon élection présidentielle ñu fas yéene dem ci élection législative mu nekk lu am solo ñu maa si déglu kii di Cheikh Bara Ndiaye yan kàddu yi lay yëkkati ci loolu. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare tey nag sama 3 minutes bëgguma cee def soo dama bëgg ngeen déglu ma 3 minutes ma def benn témoignage bu ndaw parce que dafa am ku toog ca Maroc réew mi am jàmm bay bëgg a dee mu bindub leetaram ne réew mi amul jàmm leetar ba nag mi ngi koy bind di wax c'est laisse le pays c'est laisse le pays c'est laisse le pays di bind naan en 8 mois en 8 mois en 8 mois waaw ma bëggoon leen a wax ne en 8 mois en 8 mois Sénégal mësuñoo am campagne électorale boo xam ne xàmmee nañ alalu parti politique yi ak alalu état bi en 8 mois gisu leen oto état nekk ci suñu meeting politique wala déet Ousmane Sonko mii dégg naa ko lu ma opposition bi yabe ba lu ma wax ñu saagal ma ne ko yow kat da ngay ay heure bii ñu naan man awma micro RTS ñi ngi may xeex en 8 mois opposant yaa nga RTS da nga leen a waroon a bàyyi ñu naan dañoo sàcc fichier bi wala ñu naan suñu candidat yi suñu militants yi ñu ngi leen di yóbbu daaf di leen jox ay carte d'identité wala ñu wax ne lenn lu ñuy contesté ci élection yi ba fii ma taxaw di wax ak yow déggagu leen benn contestation bu am jóge ci opposition jëm ci parti pouvoir kon nag Macky Sall élection yim ñu organisé loolu heure bii biñ ciy toll ñetti sénégalais dee nañ ñetti sénégalais lu ëpp ci opposition bi da leen a tere woon ni bokk ci candidat yi xaaj suñuy liste loolu lépp président Macky Sall leen ko waaw kon li ma leen di woo yéen waa Sénégal mooy ngeen xam ne ñeewuma ko tàmbali mais ku eggale laa ñee
ñun dañu war a am contrat boo xam ne dañ koy signé ak waa ji muy président Ousmane Sonko contrat bi xam nga lan la mooy contrat bu dul jeex à vie kon boog waaw parce que waaw à vie waaw parce que waaw waxoon naa bëgguma sóora ma ne xam nga lu tax ñu war a signer contrat ak moom à vie mooy ñun dafa am lu ñu passé ci ginnaaw muy xeex bu métti parce que Sénégal dafa nekkoon ci obstacle lu ñaar mooy xeex ba génn ci suñu réew ci loxol njiit lu bon ak xeex war a xeex pour développer suñu réew man nag président Ousmane Sonko ak président Diomaye ak suñuy dirigeant ci Pastef suñu xoolee xeex bi li mu doon métti li ñu passé amul kenn kuy xool Ousmane Sonko ne juum na fii kon nag musta juum ci suñu ñu passé jaar yoon la kon li nekk ci suñu kanam bëgguma ay détails di ko yàq bu Sonko nee wépp bu nee ñuul na ñu ne ko gukk bu nee weex na ñu ne ko tàll bu nee ñuul na ñu ne ko gukk waaw léegi nag li ma koy jeexale mooy président dama lay ñaan rek bul yëy kaani parce que da ngaa yëy pasti patriote yépp di yëy pasti ma foog ne ci lay yem opposition bi ñëpp dem jël pasti di ko yëyi kon dee yëy pasti mais bul yëy kaani wasalaam merci beaucoup. mbokk yi ñoo ko déggandoo Cheikh Bara Ndiaye comme ni mu ko waxoon noonu la ko defee def na tuuti show waaye nag kàddu yu am solo la yëkkati muy wane kii di président Ousmane Sonko li nga xamante ni si nii mi ngi koy doxal ak opposition bi wane ne opposition bi nekk ci biir réewum Sénégal liñ am lépp ñii di pouvoir bi ñoo leen ko may parce que dañoo doxal ak ñoom li nga xam ne si mooy démocratie dañoo doxal ak ñoom li nga xam ne si mooy yoon. xam nga ne mos dëkk bi lay xamal ne soppeeku na mooy bu ñu demee ba ñi ci nguur gi ne ci pouvoir bi di wax naan justice bi dafa war a def liggéeyam loolu kenn mësu koo dégg fii ci histoire politique bu Sénégal li ñu xamoon kay mooy opposition bi ci boppam ñooy jooy naan état bi dafa war a bàyyi justice bi doxal yoon waaye justice bi ci boppam moo indépendant gi mu indépendant moo waral ñii di opposition bi ci boppam kenn mënu cee wax dara mu nekk lu am solo.